salaamaaleykum ami ay fidèles internautes de Bambou Pro dal leen na jàmm tey maa leen dale ki nga xam ne mooy Niang nekk ancien lutteur balaa may tàmbali ma koy ne ko Niang salaamaaleykum ñu ngi lay nuyu. waaw waaleykum salaam wa rahmatulah taala barakaatu asalaamaaleykum waa mbokki Sénégal ak salaamaaleykum waa mbokki diaspora ba ndax neewoon naa ma Ouniang Ndiaye saa bu muy nuyoo du ma yem rek Sénégal damay nuyoo dem ba bitim réew nuyu waa ëxlu làmb di nuyu ki nga xamante ne ndeysaan mooy suma xarit nekk suma doomu ndey jàkkaarloo man war maa laaj tey ci làmb ma wàccee wax suma xalaat na nga def. Niang tey bañ la dalalee bële naka nga jàngatee li nga xam ne mooy combat bi dox si diggante Balla Gaye ak Siteu. waaw si diggante Balla Gaye numéro 2 ak xale bi nga xamante ni ndeysaan mooy Siteu di rafetlu seen combat bi nga xamante ni taxaw na ginnaaw bi Albourakh taxawee lay Albourakh nag mu nekk le king de l'arène ci côté consommation tëgg làmb ndax soo xoolee 5 ans yi si ginnaaw yëpp ñoo battre record dafa tëgg li kenn tëggul d'abord dama leen di nuyu Baye Ndiaye ak Aziz Ndiaye ak Massata Ndiaye nga xamante ni wax dëgg fa yàlla ba ñëwee ci làmb ba tey dafa dañ fi nekkee waaye yàqu amu fi. waaye nag di wax ne lii di may dégg wala muy may xeeñ bis bu ko seetaanee mu demee nii dina am dina bett waa ëxlu làmb ndax mu ñu taxal combat ay weer ba dana desatu lu dul ñu ne dimanche bi ñëw si topp la ñi naan dina am ak du am man loolu rafetlu wu ma ko. Siteu dëgg la kontu Modou Lo def na loo xam ne war a koon def mais nañ bàyyi ba làmb ji jeex. suñ koy daan ñu daan ko waaye bàyyi ba lamb yi 2 moo des ñaan dina bëri ak du bëri ma loolu ànduma ci waaw. àndoo ci daal. ànduma ci te suñ ko defee def nañ affaire yu cuune moo tax ma ne CNG nañ gën a góorgóorlu xool seen matuwaay xoolaat lamb ji ni ko war a téye seen loxo parce que CNG bi ginnaaw loolu weesoo mooy kilifay lamb. En tant que CNG kilifay lamb est-ce que CNG nan la war a nekkee taxawaayam bi nga xam ne ci combat bi. waaw lu ñu si war a taxawoo mooy ñu régulariser combat mu am ndax soo xoolee combat bi àddina ñëpp ngay xool. ñëpp koy bàyyi xel. kon mënuñu bàyyi mu des 2 semaines ñaar si dina bëre ak du bëre ay dafa defoon contre Topaz contre Modou Lo. boobu dañ ko si boobu buñ ko jugee dañ ko waroon aj mais mënuñu bàyyi jox ñaari mbëri avance ku ne préparé wu. Balla Gaye numéro 2 dem fi UNICEF. yàq xaalis bu bari. si da gëm États-Unis yàq xaalis bu bari. ñu ñëw ba le jour si ñu ne combat yi am boobaa waa CNG dañuy échec te nag ku ñuy ji si gaalu xaj ngalla fexe ba ñu sa fekk ndax CNG seen wax ji wax si ñoom pañ na nañ fexe sauver combat bi man daal loolu laa am si lu may wax côté CNG. Niang ñi ngi wax ay chroniqueur la si làmb ji ku si mel ni ki nga xam ne moom mooy Bour Guéweul wala ki nga xam ne mooy Fadam 2 wala làmbo la dañ leen di à chaque fois ñuy génne est-ce que ñooñu war nañoo yor li nga xam ne moom mooy doon ay chroniqueur bi làmb di daal di wax yi nga xam ne c'est-à-dire tey am na yoo xam ne sax tegguñu si kàddu wala ñu gën ay information yoo xam ne waruñu koon génne tey ñoom ñoo koy génne est-ce que loolu yoon la si nga xam ne si axlu làmb. waaw chroniqueur dafa xew rek ku ne léegi yor sa micro di wax ndax télé si poste daa bëri ku ne am nga sañ-sañ nag toog fa nga toog di wax ci làmb mais làmb dafa am ñoo xam ne dañ ko yoyoo ku mel ne man nga xam ne yàgg naa bëri xam làmb def ay compétition depuis année 97 ba tey maa ngi ci làmb ba ma bàyyi làmb ma yàggul ba sax 10 ans 2016 laa gëj a bëri kon tey ñun ñoo war a wax ci làmb ndax ñun ñoo xam làmb mais comme ñoo fekkee moo la ci boole suñuy wax nañ cadré xam-xamu làmb te bàyyi farfarloo bi ba pare promoteur jël la neexal la nga koy xulal ci plateau loolu du dëgg du yoon ndax promoteur yi bëri nañ fi te promoteur ndaw yaa ngi fi nañ fexe rek njaboote ba tey làmb def avancement wala mu développé mais même pas di classe kii di ak di classe kële nañ yem ci la ñu war a yem c'est que kër boobu nañ ca yem wax lu war a xew ci làmb ak ni ñu war a defaree làmb ba loolu laa am na ci lu may wax diggante Bour Guéweul ak ki nga xamante ni mooy Fadam 2 ak làmb lok waaw. tey bu ñu ñëwee si nga nekk mbër daal di bàyyi depuis 10 ans ko say kaddu tey sa carrière mën nga ñëw wax yéen mbër nga bëree ak yéen mbër nga xam ne tey mu nga daan ci résumé boo xam ne 1 minute la rek. waaw ndeysaan sama carrière nag maa ngi commencé bëri li affaire FRAPP 2004. le 4 juillet. sama digg dama Papa Ndoye. bu Faas. ku ne dama koo dóor ba at bi ñëw boobu ma ne xanaa kaa bëgg a rey. 2005 mënu maa bëri ndax ku ñu ma jox mu daw. boobu Paa Yeri Jaxate manager Bombardier bi xam ngeen ko. moo ne ko su manager kon ba ma demee këram mu ne mënoo am combat ndax dañ lay daw ñu programme ma
2006 à la Ziguinchor drapeau Ablaye Baldé maa kii nga xamante mooy ambulance numéro 2 ku ne bañ demee benn kur fañ laa ko dóor bàyyi ko mu jàll mu jógeeti fa ñu woo ma téléphone ci boto ba muy ñibbi si ku ne xam na Ngagne Diagne journaliste RFM ne sa combat ya Baaba Maal taxaw na yàlla dogal ma ñëw fii Baaba Maal yàlla dogal Baaba Maal yàlla may ko ndam waaye ba tey des na ma jógeeti fii 2010 ma bëri doogee ndem si yàlla ko yàlla xare àjjana ma ñëwaat foofu am fa tolof waaye ma jógewaat foofu jëm gin gi neew bëri tëjëm gin gi neew daan ko jëli bu rëy boobu la ñëpp di coow mu jógewaat fa dem sàkkal bëree fa ak Tonnerre daan tone jëli bu rëy si laa ñibbisee na ñu waar ba téléphone ci laa bëri doomu dàngu yàlla dogal yàlla may ko ndam si sama kaw mais teewul ñun def nañ carrière kon ñun xam nañ làmb ndax depuis 2004 ba tey képp ku xos ci làmb xam nga làmb moo tax mu ne ñi war a wax ci làmb ñoo waxu ci làmb mais ñi war a wax ci làmb ñu waxee ci làmb day réglé wu mais nekk kuñ jóode jox ay micro ne la waxee ci làmb ngay wax ci làmb bu ko defee ñi war a wax ñu war a wax di wax man Adama Sy di tëdd dëgg yoon. ñaa yan kàddu ngay tàggatoo. waaw nag di kontaan nag ci jaxaay ndax fii yàlla kay boo fi ñëwee yàggul waaye ñëpp ba xale yëpp bëgg nañ ma su ma yéene ñu kaf di lee di bëggee lu muy wax rek kontaan continuer mais maîtriser waaw képp ku am ñaar junni yooyu maye xoolal ku la neex nga may ko waaye képp ku bëgg a dégg dëgg da ngay ñëw si Ouniang Ndiaye mu wax lu leer nañ ba mel ni miti waaw ndax man du ma wax di farloo da wax li nga xamante ni mooy làmb wax si dëgg ji di kontaan nag si télévision bi yàlla na fi yàlla def jëm kanam doomu ndey Abou Malick nga xam ne saa ba bëggee café soo ñëwee ngay naan café ba màndi ndey moo nekk ci wet gi di jaay sandwich kon fii mooy café gi jaagee jëf jokkoo njal ñaa képp ku la bëgg a jot bëgg laa invité si ba numéro la lay jotee. waaw si 77 892 32 51 di wax lem neex na waaye kenn di ko diwoo te képp naan bitel ba jaaxaan lu dus nag li de xaju si cin bi jaageen jëf jërëjëf merci ñaa